بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم معنى اللي يوتد الوسطية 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 ndax nit sañ na nek intermédiaire digënté nit ni mom ak yalla bu féké ni waw ci yeen degré ak lan mo moy différence wasita ak wasila di way sama wasila rek di wër fune di way sama wasila tay ba légui firé go wasila dama bari ko ni di way sama wasila fekk xamé go wasila ak wasita ko nga xamé yoy al wasatiyya aussi likoy indi ba ca salat al wusta yoyep mo nga fa ayna suba ne peut-être xeyna ci walu mansour ñu waxtane clinique yi e clinique yi ñoo traité ruh yi ak yi ñoo traité bakkan yi ak yi ñoo traité xol yi xel yi ak xol yi yoyu clinique ak sen thérapeute nu muy démé ak lutax ba ye ca dess ñoo ñu sét waye kon ki la jox julli jox la sangu farata jox la ñap yépp pour nga réparer donte sax bokul won ci close bi waye yalla ko def ay genre dérogation yu mu def rek pour dimbalé ko nit waaw lutax nak yalla wax waxin bu nga xamni xeyna ñi xamul dañuy defani interrogation la yalla def هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا من يلا العجل دفعي كونفيرمي خلني ندح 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 نيت أمن اللو نيو جي دون دم لو فك كل ما وح كوك بنابي وخل ندح دفك كونفيرمي نيو أمن اللو نيو جي سي دون دم te fekkul ma wax ko ba noppi kon lu manqué ci yow la mais manqué wul ci man waaw lolu tax inna khalaqna al-insan min nutfatin amshaj nabtali faj'alnahu sami'an basiran kenn mësul gis loolu xam nga baatu ki tiim dugub ci ni la laax baa ngi yaay xam nag ki la tiim dugub ci jox la ko ni la am nga ne amu ne la am laax bi mooy inna xalaqna al insana min nutfatin amshaj ce qui veut dire li ñu war a defare laax bi yëpp mu ngi nii ci yow la aju mu des di dugub ci yow la aju mu di laax li des yow a nag yàlla du ko togg
wayé itam yalla bu joxéñé fa muy défer nit germe bobu mu tuddé nutfa xam yalla fofu la commencé wax ak nit diko tim nutfa bi germe bi diko wax ak mom moy ki tim dugub ji niko lax ndaw nak dess na xamine aha ba taxna nabtalihi fele yef ye nek nak waaw am nga sa dom boko amé ci kër gi la la war yef nga def ko ci mom ta bu gan ñëwé du ko mëna défaral laax am nga bobit xeyna man nga mer mé yewit fokk ñu laaj la lo def ci mom utabatu nabtalihi yaq albatu yaq sa dom xam nga nit liko likoy jotela ak yalla moy mom du fa bëgg yalla yaqko te yalla soxla wul yaq nit limu soxla moy defar nit te defar ba nak du neex otom ko ma seeti minnu fatin amshaj nabtalihi fa ja'alnahu samian basir متاح السمع لابد أن يؤدي إلى النتيجة والبصر لابد أن يؤدي إلى النتيجة كيس نغ بوي دكلو بس بوني تدكلو بم أمول فم لمن جلي أمول فم لمن جمي جاروكو بوي جيس بس بوني تجيس بمانول أم فم لجلي أم فم ليوب جاروكو ريو خوارك أخرافت wax la amna lu xamni kenn soxlawul mu rafet moy li dal sunu mbokk arab yi parce que ku nek ak responsabilité mbokul moy li gor gui don wax dama net li len ko ci ay waxtan ci ñak deppo gi mu ñak deppok sunu mbokk sawu ci ay ci façon biñu déferaté jakk yonenti bi mune parce que du barab buñuy sétan barab buñuy téwlo la fa nga wara téwlo nak bo fu mujjé di sétan yépp yaqko moy bat bi cheikh ahmed tijani waxone ñu yeggale jakka ji mune ndax ñu ma fay julli ñu ni waaw mune jakka pour lan la jakka pour lan la du pour julli kon kay legui li nit ñi sétana ci def way ku ni damay tabax jakka te ñepp nga ci julli li ñi def ci jakka yeepp ñong ko fay def ko ko kay wacc nga la ci dess moy le nit ñay sétane la et puis c'est tout.